asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalal chaîne YouTube Ben Makhtar di wax ne macha allah tey de dañoo ñëw rek di leen wax ne indi leen tam benn secret waaye di waxaale itam ne ñu ngi baaluwaat àq ñëpp di baal àq ñëpp di ñaan yàlla tabaski bi ñu jógee yàlla dafa ñu si tawfeex dafa ñu si taysiir nangul ñu suñu jaamu yàlla nangul ñu itam bépp baaluwante àq boo xam ne baaluwante ne ko ak ñaan yu ñu si def yëpp. yàlla nangu ko ndaxte avant baalu woon naa leen àq après itam damay ñëw baaluwaat leen ndax àq dafa sew ay nit ñoo xam ne yaa ngi déggante ak ñoom di waxante ak ñoom du ñàkk même bu dee sax ak wax la wala bu dee ab jëf la si tooñ moo tax maa ngi leen si jégalu di jégalu ñëpp di jégalu ñëpp tam di ñaan yàlla fajoñu suñu aajo yi si zahir ak si baatin bépp soxla boo xam ne ñu ngi ko am rek maa ngi ñaan si yàlla faj ko incha allah. waaw tey mel ni leen secret bu jëm ci wàllu buumu xaru tabaski te bu ñu waxee buum mooy buum bi nga xam ne moom lañ yeewe woon xar bi nga xam ne moom lañ rey si bésu tabaski bi loolu lañ ci jublu te buum boobu rek lañ ci soxla bugguma nag pare am ñu dem jëli beneen buum feneen wala naa man buum yi sax man maa ko ut ndaxte buum yu bëri yoo xam ne moom laa dajale ni ut ko pour sax si diggante yooyu noonu ndaxte lii dafa gën a gaaw. dafa nekk mbir moo xam ne mbir mu gaaw la si ñaar ñi nga xamante ni ñu ngi bëgg sëy nekk si di nekk daal nga xamante ni sëy lañ fas yéene def ko mbir mi yéex wala mu am ay gàllankoor wala yu demee noonu am na ni nga ko si liggéeyee si buum bi nii ay jat la def ko nit ki takk ko si ndiggam incha allah diggante boobu noonu dana gaaw même sax bu dee ñi nga xam ne dañoo nekk si néegu sëy di sëy seen sëy bi xaw a naqadi si ay coow si ay def-def lu mu mënti doon daal. diggante yoo xamante ni daal dañoo am ay jafe-jafe jëkkër yeeg jabar yeeg mag yeeg rakk yeeg diggante bu mënti doon nga gis mu xaw a jafe ki nga xamante ne ni moom moo sàkku bëgg am jàmm salaam bëgg am mbëggeel bu dëggu moom mooy jël loolu noonu am na nuñ ko liggéey si buum bii nii jat si fas ko jox ko nekk mu teg ko si ndiggam bu ko defee incha allahu rabbi macha allah waaw góorgóorlu naa nag ba ut ci yu bari comme buum yi ngeen gis ni am nañ ci yu bari. comme nag ñi nga xamante ni ñu ngi ko ittuwoo comme ni ma leen ko waxee rek nag si lu neex yàlla ak du jub ñi nga xam ne ñu ngi sëy bëgg seen sëy yi neex dañ jublu si jaamu yàlla ñi nga xam ne itam ñu ngi nekk ak ay nit bëgg a sëy ak ñoom moo xam góor ak jigéen sëy bi xaw a yéex wala mu xaw a am ay gàllankoor yu demee noonu ñu man leen see defal mais nekk na picc mu jóg rek woo ma wax moo ko ma def ko déedéet ngeen bàyyi ko xel kon nag comme yàlla dafa dogal ne damay déggante ay yéen chaque jour di leen wax di nag dafa am ay mbir yoo xamante ne ni nag si wàllu xaru tabaski yooyu noonu am na lu ñu si dajale xam naa par benn laay def man suba incha allah dinaa ñëw indil leen si beneen boo xam ne si lu muy dox suba incha allah am na si karawu dënn bi karaw yi nekk si kii bi bopp bi ba jën yi lépp daal incha allah dinaa si ñëw ba si wéy incha allah waaw kon nag. képp koo xamante ni yittewoo na ko rek comme li ma leen wax nii si wàllu diggante yi te mu nekk lu jub te baax rek ngeen def ma si ñu xool kon maa ngi yem fi di la jox di daje suba jaam incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.